lii yëpp on le subit. Allez vérifier. Il y a un concept qui a été développé en 1995 dafa am benn réunion boo xam ne le CFR américain. C'est la trilatérale avec le Bilderberg. Avec y a eu Gorbatchev bokk na ci réunion boobu. Le président Bush, Brzezinski. ñu waxtaan ci la population mondiale où elle va. bi ñu defee seeni statistiques on est à 8 milliards on savait qu'on allait aller à 8 milliards. ñu xool la population mondiale c'est-à-dire le pourcentage qui fait marcher l'économie mondiale. Ils avaient estimé que c'était 20% de la population. Ça veut dire qu'il y a 80% d'inutiles. Je suis cru, mais c'est comme ça que ça a été fait. Nous, on est des inutiles. 80% d'inutiles yooyu, qu'est-ce qu'on va en faire en attendant ñu leen di wàññi. Le concept a été sorti par Brzezinski. C'est un concept qui s'appelle Titainment. Vous pouvez aller vérifier. Tit mooy ween. Tainment, c'est la fin de entertainment. Pour corroler tout ça ci cause yi. La sexualité est devenue vulgaire. ñëpp a ngi koy gis ñëpp a ngi koy wax. Même les mots les plus extraordinaires yi nga xam ne boo nekkee xale daaw ko dégg. Tu le vois. Tac à contact écran yi. Entertainment foo. li ñuy wax entertainment lépp sexualité. Malbouffe. C'est-à-dire tout ce qu'il y a comme soda, hamburger, shawarma, tout ça. Docteur ngi nii toog. Les additifs, les colorants. Comme ni ñu waxee mayonnaise buy def 50 ans sa kër du yàqu. ñun sunu yaay yi seen loxo yi lañ daan mayonnaise ak tuuti diwlin. mayonnaise bu amul nen ngay wax rek. voilà mayonnaise bu amul nen. léegi concept yooyu dem na ba ci ñu ngi ñuy waajalal ay ndawal yu amul ndawal yu dul ndawal c'est-à-dire on va vers de la viande synthétique. ah du yaa ngi am ay golo yoo xam amuñu lay ak baay. voilà te même sur le côté des drogues on est arrivé aux drogues synthétiques c'est-à-dire on est parti de l'opium. Là on est arrivé aux extasies mooy li xale yi di wax ay volets ay nangam ay suus. C'est des volets c'est des drogues synthétiques c'est-à-dire on va vers la bouffe synthétique vers les drogues synthétiques mais tout ça pour des gens yoo xam ne ils ont à côté une éducation d'abrutis. mooy lépp da nga koy consommer dans la paresse. doo def effort xale yi du ñu football du ñu bëre doo leen ate xeex seen écran yi lañ. léegi nit ñi ñooy nax ab sa biberon ngay tàmbalee booy bi buy jooy nga ko koy saañ ci gémmiñ en attendant mu dem ba yàgg xaw a yeewu nga commencé di ko jox écran bi mu ciy fo tétine quoi nekkutul sax waaw tegal ko chips popcorn tout ça tout rentre dans cette industrie de la malbouffe bi nga xam ne tey Sénégal boo maanaam dañ naan la yow borom barke nga parce que tu t'empoisonnes boo xëyee da ngay empoisonné ba jant bi so. lii yàpp bu amul yàpp la lii ngay gis. voilà boo xëyee maanaam docteur li mu wax mooy ñun volontairement sans vouloir y échapper on s'empoisonne du matin au soir. C'est vrai. Résultat l'obésité. Ouais. Parce que le gosse il est sédentaire lu mu bëgg papa hamburger mu jëndal ko mu kii. Coca mu PS5 Netflix. Merci. On bouge pas hein. Donc on fait des gosses obèses paresseux qui ne réfléchissent même plus. On les met dans une école qui fabrique des médiocres. Quoi, c'est le fruit on se retrouve à 19 ans 20 ans après avec des abrutis ñuy laajte lu xew. Tu veux dire ana valeur yi fi amoon. Ceddo léegi koo ne biip mu saaga la. wax la lu bon ni c'est le fruit d'un système boo xam ne dañ ko fi teg en place. Mais oui. Pour éliminer 80% de la population mondiale. Et que nous ce on qui est a en train corroboré de les rien chiffres faire pour le contrer. Merci. Pays yi am ful la sooy seetaan seen télévision ngay jéggi yàlla la ñu ni dug leen ngeen bouger. manger bouger. Chine wane fruit ñu leen fruit yi daa am solo bàyyi leen di lekkantu te ay. France dañ naan la manger 5 fruits et légumes par jour. voilà boo demee Chine xale yi TikTok une heure de temps la ñu et on leur montre des trucs créatifs. C'est limité, oui. Ça s'appelle doing. Ñun on subit à longueur de journée. On subit tout. te déggaguma benn Sénégalais wala surtout les leaders politiques ku jóg ne cette éducation universelle que nous rapporte l'UNESCO avec tous ces programmes y compris LGBT parce que xale yi léegi dañ leen di jàngal sexualité à l'école bu ñu leen koy jàngal dañ naan la le sexe est différent du genre c'est-à-dire xale day juddu nekk góor yor sawukaayu góor wala mu nekk jigéen yor sawukaayu jigéen mais du impliqué ne
góor jigéen lay soxla jigéen góor lay soxla. yaay choisir après on te fait une éducation du genre. Voilà le mot le plus dangereux qu'on voit tous les jours. te kenn du ci wax le genre inclusif. Biba merci genre inclusif constitution loi arrêté décret ñu ngi ñuy bëgg a rey fan yi yaa ngi dugal yeneen